Mbadiar TV Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal télévision Mbawoor ca kaw ca kanam. mbokk jullit yi mbokk taalibe asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu bis bu tedd bi nga xamee nag dëgmal nañ ko fan lañ ko dëgmal Sanosi muy bis boo xamee tabaarakallaahu at mu ne nag ñu def ko ci juróomi fan ci koor gi bal na sori nag jëbbal kàddu alxaaji ma jëmb ni mu ko daan def bismillah. asalaamaaleykum mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant di leen woo ci at màggalu Sanosi fi nga xam ne Serigne Touba dafa ñëwoon woor fa ba koor ga jeex ñu ngi leen ci woo di ñaan suñu borom yàlla may nu kàttan goo xam ne ca la ñuy demee nun ñëpp sànn ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm te lépp luñ fa ñaan yàlla na ko yàlla nungu askan wi nga xam ni daal ñoo sant Njaay ñoo dajaloo fii kër Fallou Dieng di fi def benn appel pour ci Serigne Siré Lo ak Serigne Madior Ndiaye ak Serigne Touba Mbacké ci màggalu Sanna di juróomi fan ci weeru koor ga di ñaan suñu borom daal ku fa ñëw yàlla na yàlla fay la ku fa ñëw maa ngi ñaan suñu borom yàlla na yàlla defal la sa tànki ñëw yi ak sa tànki dem yi yàlla na ko yàlla def lépp muy njëggal di siyaara it nag sunu jëwriñ sunu lépp ñu koy wax Serigne Mbaye Ndiaye Sanosi di ñaan sunu borom ak ñi mu àndal ñëpp lii ñu sumb yàlla na ko sunu borom yeggale ci barke yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf wa salaam. kon nag ñu jëbbal kàddu gi Serigne Mbaye Ndiaye Baye Fallou Sanosi. jërëjëf asalaamaaleykum mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki taalibe yi waaw ñoo ngi fii ci Ngumba Ngeewul di def waajtaayu màggalu Sanosi juróom fan koor di ñaan bu baax Sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla yàggal ko fi lool te mu wér ak bépp jullit danañ ko ñaanale Sëñ Mamour Mbàkke moom xalifa Sëñ Masamba Mbàkke di ko ñaanale Sëñ Sërif Lo di xalifa Sëñ Siré Lo ci Sanosi di wax nag ni màggal gi li ko waral mooy ngan gu neex gi Sëñ Tuubaa gane woon Sëñ Siré Lo ci Sanosi ndax keroog la gont wi fanaani jiise kër ju la si saxay taxaw Sanosi mu ne gaaw bu mooy juróom fante koor ga foofe la sax ba yàlla jeexal koor ga mu ni keroog la wax Sëriñ Siré ak waa Sanna war ngeen sant yàlla tàbb ngeen aljanna mu ni nganu Sëriñ Siré ga fi Sanosi mu ne su ko xibaar si waa Urosi ndax booba jamono bëyëg xarak naga gëléem la daa rax daa ma ko dàmbeel ndam ya baata may dox ba léegi baata may dox mu ni foofee la Bamba woore weeru koor wa boobee la fay jaxanama ak tàngoor wa fay la wax de te laylatul xadar ja Bamba naa leen mun naa kiru ak nakiru xàmmee nañu leen yéen waa Sanosi kon ñi ñëpp ak ko am yéen ci sànna yàlla ci biir baat boobu Sëñ Tuubaa daa wax fee ne tàbb ngeen aljanna yéen waa Sanosi tàbb ngeen aljanna doyul mu ni mun naa kiru ak nakiru ki nga xam ne mooy laaj nit jëfam ci bàmmeel mu ne xàmmee nañu leen yéen waa Sanosi kon alhamdulilah rabbil alamin mu ni keroog bi si koor gi alxames la Seex Bamba naa mos la leen lii mos la Seex Bamba naa saa Korite ak Sanosi moo fay gawanti ba fa di ak tib koose ndax booba jamono mosul xëdd mosul dog ca galwa mosul natt muri koor ngir balwa ba weeru koor wa jeex kon nañ ko sant yàlla bu baax a baax a baax a baax te xam ni boobu bis la ñuy màggal ci Sanosi ñuy gërëm nag bu baax suñu mag ñu baax ñi fi nekkoon nga xamante ni li jën njaag te ñooy njaag ndax ñoo ko sàmm ba ak si fi te dara yàquwul seeni doom ak seeni sët tey ñoo koy màggal fii ci biir Sanosi ànd ko jullit yëpp ak taaliba yëpp ka ca jiitu mu sëñ Maam Madior Ndiaye
mi nga xamante ni bi sëñ Tuubaa di dem di ko mu ko yóbbu njaareem daf ko ne yow sëñ Siré mënoo maa sori ndax lu ma ñaan saa borom kat may na ma ci jóg wala yow kenn dong la ma ci may kon fa mu ñu dem sëñ Siré ni ko Mbàkke boo ma yóbboo xéewal gii ak bagage yii kan laa koy bàyyeel sëñ Tuubaa ni sëñ Siré Lo dénk ko xam ni kii asgor la jullit la taalibe la ci la ko waxee ne ko sëñ Maajoor Njaay mii de ñett yi nga wax dajale ci moom mu dénk maam Maajoor kër gi 1902 ba 1962 mu nekk juróom-benn fukki at yoo xamante ni maam Maajoor mu ànd ak bokkam yi sant Njaay di sàmm kër ga baax si fii tey jii kon loolu ñu ngi leen koy sant bu baax di ko ñaanal yàlla yàlla fay bépp jullit tey nag ma taxal benn daayira tudd ko daayira famille Njaayeen ñu di ay jàmbaar ci biir réew mi ak bitim réew muy daayira Ngeen Bangoy daayira Japat Touba ba Italie ba Amérique ba Espagne fépp ci biir réew mi ñu jàpp ci liggéey bi tey lépp lu taxaw sànn na ku ne xam na ni daayira famille Njaayeen bii ñoo ko taxawal kon yal na yàlla fay te ñi nga xamante ñoo bokkoon ci liggéey bi te wàcc liggéey itam yal na yàlla dolli leer ci barsax ci barke borom Touba te ñu fi desagun ñu yàgg fi ci kanam ba ci kanam pour mën a liggéeyal sëñ bi ba ca kanam ba kanam ba kanam ba kanam loolu laa tëb gàttal ñu ngi invité nag bu baax la ko tàmbalee ci président de la république Macky Sall ministre de l'intérieur ba ci gouverneur de la région de Louga préfet bu département bu Kébémer sous-préfet bu Sagata ak mboolem maire commune arrondissement yi ci biir commune yëpp ñu ngeen di invité ci màggal gi ndax bis boo xam ne ñëpp a ca xaj Sëñ Tuubaa li sëñ Saliou Mbacke waxoon lu yàlla yaatal kenn du ko xatal kon ñu ngi invité bokk jullit yëpp xam naa Cheikh Bàcc bu ci accès dana ko gën a yaatal waaye nag xam ne lii ma sababu màggal gi kon maa ngi gërëm bu baax mboolem rajo yi fi teew yëpp rajo Mbadiar rajo RTS bu Louga ak ugal bi nga xam ne mooy suñu xarit Mbaye Ndiaye bu Mbadiar moo ko yore moom tam ñoo ngi ko ci gërëm bu baax di gërëm nag ma jëmb jàng waaye di bëri gërëm nag suñu mbokki daayira yi nga xamante ni ñoo nekk Touba te nga xamante ni sëñ Mame Balla Ndiaye moo leen jiite nekk ba Italie di cotiser ay millions ñu ngi indi ci màggalu sànn ak ci liggéey sëñ Touba ci sànn kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di wax ñaan yàlla doole xewal di ñaan bu baax sëñ Modou Dieng ak sëñ Fallou Dieng ñi nga xam ne ñoo leen jàppale ci màggal fi ci Ngoumba Ngeewal yàlla yàlla doole kàttan bu baax a baax a baax di gërëm daayira yëpp ñu gën magandaw xanaa bëgg maa li ndax suma li ma demee jiw dañ jërëjëf ñu jébbal kàddu gi ki nga xam ne nag mooy imam Cheikh Bàcc woo mbooleem tund wi a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wa inni a'uuzu bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di fàttali rek màggalu Daaru Sanosi nga xam ne day am ci juróomi fan koor Daaru Sanosi mi ngi nekk ci région Louga arrondissement Sagata département de Kébémer commune de Thiolom Fall ñu ngi koy fàttali jullit yëpp nag di ñaan ci yéen teew ñu jiital ci nuyoo beeg cant yeeg ngërëm yi Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides di ci teg Serigne Serif Lo xalifa Serigne Bassirou Lo Serigne Babacar Sy Mansour xalifa général de Tidiane Serigne Makhtar Seck xalifa Cheikh Déthié Law Seck Serigne Maodo Sarr xalifa Cheikh Pathé Sarr Serigne Fallou Ndiaye xalifa Cheikh Mor Ndiaye Tàggaar Serigne Saliou Ndiaye Njeyeen Serigne Maguette Marema Ndiaye Njeyeen Serigne Modou Ndiaye Donga Touba Manga Sebaay Daam Serigne Makhtar Lo Ndiaga Sanosi Serigne Modou Sall Ndiaye chef du village Darou Diopal Serigne Ousmane Diop chef du village Ndiobène Mayam Serigne Gile Fall chef du village Ñiñaax Fall Serigne Mbacke Ndiaye Kër Mabine Serigne Mayoro Ndiaye chef du village Kër Mabine Ndiaye Serigne Modou Mbaw Jàmbaar Góor Battal Serigne Moussa Awa Ndiogu Sanosi Serigne Moustapha Mbacke imam Ndiobène Mayam Serigne Sadibou Diop Masar Diop Alxaaji Cheikh Bara Diop Ndiobène Mayam Serigne Samat Sey Kër Mor Abdou Sey Serigne Mbacke Fodé Ndiaye mu njabootu Diop yëpp daayiratu Njare Dakar daayiratu Njaloor Njaluy Maroon Bisis Dia Mbarom Diop Poyelen Fall Jokkul Cekkeen Katman Colom Fall Ngireen Leen Deeru Bangoy Ña
Ndam Moor Ndam Balla Ndam Sannoosi Ñiñaax Faal Ngeen Sëy Afe Murit Afe Tijaan Kër Maysa Xelli Faal Xelli Jappat Mbay Jappat Faal Bari Jàmm Siise Ndam Sàll Njare Faaleenu Mbabu Daaru Nguraar Sanci Malik Sanci Pël Mexe Mbakkar Njab Nguraan Paxe Kebe Mbisis Pël Kër Mbaala Kër Ndukumaan Daara Xara Daara Njoxur Kër Guuña Kër Càmba Siiwal Sekk Mbàkke gi Bayti Siidi Lay Njaw Njaw Kër Càmba Sëy Baqe Njaay Loyen Silla Gumba Ngéwul Ngay Jawaar Mbal Tooñ Kër Mor Abdou Sëy Ndambura Gati Ñang Ngob Sàmm Kuy Mbay Sàll Bandaj Ture Mbay Ceecee Jaaj Sañci Muum Njaxeer ci leen Ibrahima Silla Touba Cheikh Ndiaye Maso Xaayira Serigne Cheikh Silla chef du village ci leen Serigne Basiru Maroon Njëldoy Maroon Serigne Modou Sey Daaru Sey sous-préfet Ababacar Sadiq Ndiaye commandant Mamadou Aw Cheikh Déthié Law Seck maire de Ngourane Maodo Diop ancien maire Assane Seck maire de Bandaj maire Assane Sall maire de Keneen Khalifa Ababacar Fasia Sénélec Mokhtar Ndiaye solidarité Abdou Aziz Fall maire de Colom Fall Serigne Bassirou Diaw ak njabooti njegi jaw yëpp Serigne Khadim Lo Njaareem ñu ngi jégglu nag ci kàddu yi di ñaan sunu borom yàlla fi mu fekk seen tawfiq di jaay Seydina Muhammad nu dugg ci ak alhamdulillahi rabbil alamin génn ko ci bismillahi rahmaani rahim génn ko ci alhamdulillahi rabbil alamin di jaay Cheikh Ahmadou Bamba assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu ñu jëbal Serigne Talla Ndiaye ci wàllu organisation bi ak soññi ñëpp programme bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim khayril maghdubi alayhim waladdallin amin moo dellu si waat di fas yéene waajal bis bi nga xam ne moom dañu dëgmal ci Daaru Sànnoosi muy daayira bi nga xam ne mooy nooru daara ni bi liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci Daaru Sànnoosi ci njiital Cheikh Muntaxa Basiir xalifa général de kullu murid yàlla fi yàgg loolu te wér di ñaanal Serigne Cheikh Amdi Modou Mbenda Fall xalifa général de kullu Baye Fall moo yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko di wëlbatikuwaat nag di jaajëfal mboolem daayira yu nu wër yëpp seeni taxawaay ci liggéey bi bu jubsee di leen ci soññit nag fu daayira mën a nekk di wax ashhadu anna laa ilaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah te nu bokk tund bi noo ngi leen di soññaat ci liggéey bi ci jàppale gi ak taxawaay yi góor ñi jigéen ñi mag ñi ndaw ñi bàyyiwuñ kenn di siyaare di soññaat itam mboolem soxna yi nga xamante ne si ne moom dañoo seq liggéey bi ci diggante Njeyeen ak Touba Daru Japat ak Touba Mbàkke ak Kër Mafina Njaay Kër Mbaalo dëkk yooyu yi nga xamante ne si ne moom dañoo moom waañ wi personnellement ñooñu nag moom ñoo ci gën a war a takku nit ñi ànd ak ñoom jàppale leen ci liggéey yi gone yu góor yi ñoom ñi nga xamante ne si ne ñoo ne ci biir dayra bi fu dayra mën a nekk sori na ak jege na ñëpp daal di ñëw fas yéene daal di ñëw taxaw ci liggéey bi te kenn ku ci nekk li ñuy ñaan mooy poste buñ la jox muy wàllu liggéey bi kenn ku ne waru gar wa nga ci am na nga ko dox ba mat sëkk ndax waru gar dis koy gar kon liggéey bi la koy taaral moom day mooy famille bi te buñ nee famille Njeyeen bi kat dañoo am lii ci Sànnoosi wax dëgg yàlla mënuñu ko suñu bopp suñu borom las moo ci coobareewu faxaala li maa yoridu kon bu nu ko coobareelee nun ñi mu ko coobareel ne kenn ku ne def kéem talaal kàttanam ba màggal gi lépp gën a taaroo nu mu mos a taaroo mu gën a taaroo yàlla na suñu borom dimbali ba taaru googu yàlla suñu borom dimbali na ci ba mu yegg ci ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin di doolee siyaare mboolem kilifa yi nga xamante ne si ni ñoo ne ci diine l'islam bi yépp itam di leen ci taaral seeni loxo ci njàngum alxuraan ak xasida fu jullit mën a nekk di wax ashhadu anna laa ilaha illa allah diggante alxuraan ak xasida noo ngi ci taas ñëpp ak salaatu bu waay man ndax liggéeyal Serigne Touba kat ku koy def jort naa ne alxuraan ak xasida dara waru ko caa jiitu ak salaatu ala nabi di ñaan itam mboolem jullit ñi fuñ mën a nekk ñu tàppee xol yi boole xel yi
di ñaan yàlla suñu borom boole lu lépp tegal na ko ci siraatul mustaqim suñu borom mën na ko yàlla def di jaaxe Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. am na bala nu jeexal nu desiwaat ci El Hadj ma jëm wax Xaadim Lo Jurbel Serigne Xaadim Lo Njaareem Thierno Dieng maire de Mbédiène noo ngi leen di soññaat bu baax a baax di leen jaajëfal saa su ne te di leen masawu coono yi jërë ngeen jëf wasalaam. jërëjëf Góorgóorlu FM jërëjëf RTS Louga programme bi nag mooy bu ñu xëyee danañ wàcce alxuraan danañ jàng alxuraan maanaam bu ngoonee danañ joxe beer ndey muy wàllu ndogu maanaam dañoo bëgg ren minuit na fekk ñëpp ca baas ba cérémonie bi maanaam cérémonie bi mu ngi commencé daanaka 5 heures jëm ba wàllu ndogu bu ñu commencé 5 heures ba jëm ba ca wàllu ndogu bi léegi bu ñu demee ca kër gee ndogu ba pare dañoo bëgg fu ay nekk minuit pile na la fekk nga sañse ñëw ci biir baas bi bu dee kii barkeeloo mën naa barkeeloo bala ñoo jox Cheikh Sall bu heure Cheikh Sall jotee ñu jox Cheikh Sall heure ni ko heure temps ci nga yem buñ Cheikh Sall jànge ba pare kuñ fa doxal mu war a waxtaan ñu jox ko mu waxtaan bu heure Mara Seck jotee ñu woo Mara Seck mu ñëw jàng ba bët set comme niñ ko waxee nag man seenu dong rek laa di seenu ñeeño di seen géwal di seen lépp di seen ndaw daal ndax li Baye Mbaye waxoon léegi loolu moo am man sama waajur daa am lu ma dénkoon ci askan wi sant Njaay nee na ma woon boo leen toppee loo bëgg dana la yomb kàddu googu moo nekk kon microcentre rek àllaa jëmb jeng parce que yéen ñi jàppale ma ci bu baax a baax kon nag tabaarakallaahu yéen ñi nga xam ne nag yéen ñi ànd ak Média TV rek kon ñu daal di waajal nag daal dem fi nga xam ne tabaarakallaahu moo di kii bi nu jëbbal kàddu gi nag soxna Soda Sall bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Mbaye Ndiaye maa ngi lay nuyu bu baax di la sant di la gërëm macha allah taxawaay bi rafet na lool maa ngi sant soññ na sama bopp jigéen ñi nan ko daan defee rek tey nan ko defee nu ko raw ndax liggéeyu Sëriñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la kon nag liggéey bi bu ñu demee ba dugg sa waañ nan ko daan defee rek nan ko ni defee kenn bañ a génn waañ ñu liggéey ko ba mu traité ñu ko joxee liggéey ñu mën koo lekk waaye taal ay cin ba pare wàcc ko fa dem seen yoon loolu yëf baas beet ma wax ndax baas waroo bàyyi ba 4 heures nga doog di dugg dangay teel a sañse teel a dugg ci baas bi nit ñi mën laa gis nga mën a sarse waaye bàyyi ba 4 heures ngay doog a dugg baas loolu yëf ni dama salaam. jërëjëf ci kàddu rafet yi nga xam ne rotal na ko. laawu ba tey rek niñ ko baaxoo def yéen a ngi ànd ak seen YouTube Média TV ci wàllu li nga xam ne moo di yëgle yi suñu mbokk mi nag fekk nañ ko fi yàgg na fekk fàttali ñu sa tur. sëñ Taté bis bu tedd bi nga xam ne yéen a ko dëgmal fële Sanoussi nan ngeen koy programmer ak sëñ Mbaye Ndiaye Baye Fall Sanoussi. waaw bisimilah maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi ñu dem taxawaay bi gis nañu at mu ne ni ngay taxawee sëñ Ndiaye di ñaan yàlla fan wu gudd ak wér comme at mu nekk nag fii lañ koy defee rek ci géewul fii la ñuy defee avant première bi ci kër Dieng jiital Mbaye Ndiaye Sanoussi mi nga xam ne mooy sama xarit bi sama wóolëre boo ko nekk Dakar Massalikul Jinaan depuis lu ma 30 ans yor jë daayira sëñ Mamour daayira bu da Sadikh wala bu da Sadikh secrétaire particulier Mbaye Ndiaye plus de 40 ans nag moo tax ñu ñëw fii tey di waajal màggalu Sanoussi juróomi fani koor ga ñoo ngi ciy invité ñëpp bàyyiwuñu kenn di rafetal ñëpp seen teewaay macha allah réunion bi fii lañ ko doon defee lépp jaar na ci yoon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di gërëm waa Média TV surtout nag ndax ren comme chaîne bu ñuy soog a lancé la ñaan yàlla jàppale leen bu baax a baax ba li ngeen bëgg lépp yàlla defal leen ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp kon tabaarakallaahu ci kàddu rafet yi nga xam ne ne si rotal pol kàddu gi suñu Baye Mballo Ndiaye mu wax ci turu ñi nga xam ne ñoo nekk Europe Baye Mballo bismillah. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu sëñ Mbaye Ndiaye noonu la sant bu baax di la gërëm di la ñaanal jàmm ndax wax dëgg yàlla noonu la sant bu baax gis naa sa taxawaay lu mat ñaar fukki at ak nangam nga taxaw ko ci suñ kanam fu nu mos a tax gerte rek muy sagataat dëkk baak fépp nga taxaw ci suñu wet jàllal leen ñu ko bëgg a jàllale lépp noo ngi sant bu baax a baax gannaaw loolu xam naa waa bitim réew di noo ngi leen sant bu baax a baax ndax ñu ànd liggéey foofu ndax seen taxawaay man na sëkk rawante ne sëñ Adama Ndiaye ndax mu yu bare moo ma ci jàppale moo xam ni yegg nañ foo xam ni sax musuñu fa àgg rek
pas-pasam ak takkoom ndax képp ku ñu wax bokk ci famille foo mën a nekk ci Europe dana gëstu ba xam fa sa numéro téléphone nekk ñi dañ koy weef ñi lu ne ñu defal ko waaye moom dana fexe ba li nga war a parasité dana yëg ba wax dëgg yàlla dajale nañ ci loo xam ne gëj nañ koo am rek ak téeroom ak takkoom rek a tax. kon daal waa Europe ñi ngi waaj pour ñëw. waaw macha allah ñëpp ñëw soobi laa incha allah ñi mën a ñëw ñëpp daañu teew si ba ñeen ñi sax dañuy toog xaar ko bala ñoo dellu incha allah. jërëjëf daal ma ko noonu bés Sëriñ Tuubaa bi daal mi ngi noonu ñun ñëpp noo ko bokk jullit ñëpp ko seet kon nag nit ku nekk jéem a def rek dafay tax a dox tax bu baax jërëjëf sëñ Mbaye Ndiaye. jébbal kàddu gi soxna Maram Ndiaye ci turu jigéen ñi Ndiaye yëpp. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di nuyu waa Ndeyeen gépp di nuyu waa Daaru di nuyu waa Jappat di soññi waa Njiñaar di soññi waa Njóobeen di soññi waa Bangoy di soññi jigéen Ndiaye ñépp di soññi jigéen Touba di leen wax ni nañu takk fas yéene ñëw ñu liggéeyal Serigne Touba Serigne Touba nag amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am nan góorgóorlu kenn ku ne takku ñuy xàcceendoo rek di dóorandoo fas yéene liggéeyal Serigne Touba maa ngi soññi jigéen ñépp di soññi mag ndaw Maawa Seck mag maa ngi lay soññi di la wax nga xam ne ko waa commune bi yépp di ko wax Maam Jaara la yow wax ko waa commune bi yépp soppee Soxna Jaara yépp maa ngi leen di soññi ñépp daal jigéen ñi bu yàlla defee jàmm nag ba ñu yegg te bis ba na ngeen góorgóorlu juróomi fani koor ga ñu fas yéene takk liggéeyal Serigne Touba te ngeen teel a defaru nag sañse nag wuti baas ba maa ngi soññi ñépp jërëjëf tabaarakallah. Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal télévision Mbawoor ca kaw ca kanam